Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. waaw tout d'abord ñu ngi remercier ñëpp seen teewaay seen taxawaay surtout ci naaj bu tàng bi di remercier aussi équipe municipale bi dafa mel ni rek su ma tuddee agent voyer bi tudd naa équipe technique bépp ndax temps bi moo gàtt mais di remercier encore une fois de plus aussi Taïbou ak Cekure mi nga xam ne laan tamit ni ma coordonné mbir mi pour que fépp fu ñuy am fii ba 1 mois ci kanam mu nekk benn travail hivernal ba nga xam lépp lu war a yàqu ak lu ñu bëgg a defar ñu taxaw ci ñooñu tam maa ngi leen di sant ndax jour fête la mais ñu ngi bàyyi seen yitte yëpp taxaw ci vraiment di leen gërëm bu baax tamit ci sama xol ak Bas Sène mi nga xam ne aussi mu ngi doon ànd ak ñoom Abdou Diagne charretier yi tamit ñu ànd ak ñun tamit ci liggéey bi du sant Abdou bu baax gis nañ seen taxawaay ak seen muñ ndax ku ñu jiital mënoo dara yàlla rek mën waaye boobaa yëngu muñ ànd ak ñun ànd ko ci liggéey bu si wulee bu rafet baax en même temps aussi fekk fi ñoom riverains yi aussi su ma nee sama mag sëñ Cheikh Sarr wax Bas wax Diagne wax Baykan mel na ni wax naa si wulee waa koñ bi yëpp gis naa leen seen taxawaay ak métti bi nga xam ne boobu ba tey amoon nañ ko muy diis lool gis nañ ko nettalee di leen ci mas coono tamit di leen ci sant di leen gërëm di ñaan yàlla na yàlla defal tawfeex defal ko waa Njaaram yëpp mel na ni rek su ma dinduy journaliste aussi ndax boobu ba tey ñu ngi ànd ak ñun di def communication bi kon ñoom tamit maa ngi leen di sant ndax lii bu mënee jàll ci waa Diourbel ba kenn ku ci nekk mu war a xool comportement bu ñu war a def ba ñu booloo lépp réussir ñoom ñoo ko jàllee si vous voulez en tout cas di sant ñëpp donc ku ma fàttali rek xëy na mën nañ ma ko fàttali bon di ñëwaat sa question bi nga xam ne moom nga posé léegi mooy ak sëñ Cheikh Diom tamit moom tamit vraiment gis nañ ci ñoom ñëpp taxaw nañ ci ak charretier yëpp alors donc kon question bi mooy dañoo ñëwoon si vous voulez démarrer woon liggéey bi alors bu ñu ko démarrer woon nag donc waa Eaux et Forêts dañ woon ne leen informé bokk ak ñoom liggéey bi loolu nag defuñu ko woon wax dëgg neex yàlla parce que nit ñi ak seen taxawaay ak yàkkante bi ak coono bu ñu nekk woon ak jaaxle bi bu ñu ñëwee ci ñun dañoo tëb rek ñu nañu ànd ak ñoom ci loolu waaye nag ci biir loolu ñu ngi ciy sant monsieur le préfet parce que moom ba mu ko gisee yëg ko ma wax ko moom dafa ñëw mu ànd ak ñoom mu xamal ko ni ko li lépp mbiru population la nu mu mën doone yéen il faut ñu gérer ko parce que li am solo mooy charrette yi war nañ jaar nit ñi war nañ dem ak tabaski bi vraiment ñoom tamit ñu am ci compréhension waxtaan ñu juboo xam ni ñoom ak ñun benn lañu li ñu amoon solo mooy defaral population ils sont là pour les populations ñun tamit population lañ fi nekkal kon di sant bu baax tamit préfet ak kii waa Eaux et Forêts lieutenant bi ci yombal gi nga xam yombal nañu ko ba tey ji vraiment ñu mën a def liggéey bi loolu moo taxoon mu awoon tuuti blocage mais heureusement tey ji ñëw nañu pour ànd ak ñoom def liggéey bi li ñu wax foofu rek mooy am nañ programme fii ba 1 mois déjà dañ démarré nañ fii tey dimanche bëgg nañ dem wetu fële TP pour que war ko mën sëkk ba ci kaw nga xam ne bu nawet bi ñëwee nit ñi dañu am benn fa nga xam ne lañ def passage ba nga xam ne déjà nit ñi duñu amati problème bi ñu amoon daaw liggéey nañ ci ak gars yi démb waxtaan nañ ci ak population yi je pense bien nañ leen invité dimanche pour que foofu tamit ñu mën ko ubbi ba bu nawet bi ñëw du am jafe-jafe ndax lépp préparé nawet la rek quoi parce que bu ñu bàyyi ba nawet bi song ñu doog ci jóg du jafe day am jafe-jafe kon nag di remercier population yi ndax tey boo xoolee tey ñoom ñoo taxaw sollicité ñu ba pare tooguñu ànd ak ñun ci liggéey bi di ñu soññ di leen gërëm di leen sant noom lañ ko def semaine passée moom lañ defaat fii kon ñooñu mënuma eggal sama kàddu du ma leen sant bu baax ndax man dama daan liggéey rek toog bàyyi machine yi dem man aw ma ci ndax booy liggéeyal maire yi yàlla gis na li ngay def mais ñoom dañ ne ma na nga ñëw di communiquer maire parce que soo dul communiquer nit ñi duñu xam nan lay doxee kon ñooñee ci boppam ñoo ma soññ sax ba mu ñëw di communiquer waaye man la ma daan def dama daan jóg rek def ñu liggéey mu baax ma dem nekk ci leneen ndax nit bu la jiitalee da ngay liggéey parce que dañ laa jox parce que lañ la jiital seen alal la machine bi mairie bee ko moom gasoil bi ci dem mairie bee ko moom agent ci liggéey mairie bee ko moom te mairie bi mooy yéen mooy man kon li nga xam ne sa alal la boo koy def sax damay jàpp ni loolu communication bi jar ko mais comme jamono ji mooy doxee noonu ñu ne man nag léegi na nga koy communiquer ba mu baax ndax da ngay liggéey ba mu pare keneen jël ni moom moo ko def loolu moo indi communication bi léegi nag fële semaine prochaine dimanche nañ invité doyen Cheikh
yéen tamit ngeen ñëw ñu ànd ak ñun tam ñu demaat côté bee kër gu mag ndax yéen kër gu mag fépp ci yéen la kon bu dimanche da ngeen ñëw tam ñu àndaat tamit ñu demaat ci wetu côté bee wetu TP ñu jàppale leen comme ni ñu jàppale fii parce que ñëw ngeen bii ñëw bee foog naa groupe bi yëpp da ngeen ànd ak ñun fee ñu dem fa parce que lépp kër gu mag la ndax kër gu mag dafa amatul passage benn passage moo fi amoon kaw tali bi mais Dieu merci tey ren da nga gis gannaaw CMT xale ya doon jàng yëpp ñu ngay jaar ci côté ba te loolu dafa neex ci xol fii tamit nit ñi ñu ngi jàll bu baax en tout cas loolu bu ñu jógee fii tamit dinañ dem Thierno Kandji war nañ faa liggéey bu métti encore mooy côté boobu dañ fa dem liggéeyaat pour xeex ak encore mu mel nii suñ fa jógee nañ dem Daaru Salaam suñ fa jógee tamit nañ dem Kër Yelli bu ñu fa jógee nañ dem Kër Cheikh te lépp bëgg nañ ko liggéey avant nawet bi ba léegi nag ci biir loolu nag nañ ko boolewaat curage fépp fu nga xam ne canal am na fa dinañ ko liggéey te ñu ngi ci dès la semaine prochaine léegi nag fi ndox mi di dem nag loolu état la ñun curé la ñu mën waaye Diourbel problème am mooy bassin yi ñoo fees ci kaw te buñ tuuree ndox mi ba foofu day am problème d'évacuation loolu ministre bi ñëw na fi barki dem réunion na fi ak gouverneur ñoom nee na ñu ngi ciy liggéey pour loolu saafara yàlla na yàlla fay yéene yàlla na yàlla motal projet boobu ndax projet boobu biñ ko réussir sañu njëriñ la ñun ñëpp njaareem te sañu noppal la ñun ñëpp yàlla na ko yàlla motal en tout cas daal ñu ngi remercier ñëpp ci kenn ci turam ci santam ci turu maire Diourbel xam ne tey jii bu ngeen ñu bàyyi ak dëkk bi duñ ci mën dara ñun ñooy booloo rek ànd liggéey politique bi jeex na ñun la fi yàlla teg ëllëg na fi teg keneen di invité ñëpp ñu bàyyi politique bi te jàppante joxante comme ni ngeen def nii lii bu réussir du ñun de yéen ñu ci xirtal jàppale ñu ci ànd ak ñun ñëw équipement bi mais su ngeen ko defutoon xëj na sax duñu fi ñëw kon na ñëpp def ni yéen roy ci waa kër gu mag ñu àndandoo génnandoo liggéey ndax ñun bu ñu dee liggéey itam gisuñu leen duñ mel ni soññ ci ñun kon génn gi ngeen di génn daf ñuy encouragé kon yàlla na yàlla defal tawfeex yàlla na yàlla may nawetu jàmm yàlla na yàlla taxaw ñëpp yàlla nañu bàyyil defal tabaski jàmm yàlla na ñëpp am xaru tabaski am soble am pomme de terre tabaski bii mu dàq ci tabaski yëpp yàlla nañu ko yàlla yombal